الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور يسر لي ميسر العسير مقدار لي بلا مسير ولا العين لسواي مدبرا بما على زهر يدوم دبرا مها توجه المكاره ليا باقي الخبا بذكره وهو ليا bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen sant di am mbégte nag teew fii ci kër Cheikhul Khadim gi jàkkaarloog jumaa ju mag ji ngir ndigal loo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides muy bisu xasida bu ànd ak njàngum alxuraan ak zikrullah ñu jàpp ko ajjuma ji jëm ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru Sha'ban di baraxlu yi ñu ne war a dëppoo incha allah ak fukki fan ak ñett ci weeru février atum 2026 mu am ci teewaayu Serigne Hamzatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha jaarale ndigal li ci moom dinañu lim ñi nga xam ne ñoo fiy jël kàddu ak kenn ku ci ne kuréel bi nga xam ne moom lay waxal ngir ñu mën a jublu ci ndigal loolu nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha digle kon ki ci jiitu mooy Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Abdou Latif dina wax ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ci ndigal li bu ñu noppee Serigne Moustapha moom Serigne Mahmoudan mi nga xamante ni ku ne xam na ko ak Serigne Hamzatou ci xaside yi dina jottali moom itam ay kàddu ci aw turam Serigne Youssou Diop jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah mi nga xam ne Serigne Hamzatou bi mu jotee ndigal li Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké boole na ko ak moom ñu ànd ko nañ ko daan àndee dina wax moom itam ci liggéey bi ni muy tëddee lépp itam ci turu Serigne bi bu ñu noppee Serigne Alioune Diop ci ahlu xidma dana fi jël kàddu moom it def ay soññee yu jëm ci ahlu xasaay ci wàllu liggéey bu am solo boobu waxoon nañ ne njàngum alxuraan day ànd ak moom moo waral Serigne Xaari Jaxate ak Serigne Mame Bara Mbacké ci turu Serigne Mouhamadou Xabaar mi nga xam ne moo jiite ahlul Qur'an ñoom itam dinañ fi jël kàddu bu ñu noppee Serigne Abdou Lahad Bousso ci turu daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñooy taxaw jumaa ju mag ji te liggéey bi ñu koy defee ci jumaa ji ak penc bi ak li ko wër ñoom it dinañ fi jël kàddu Serigne Mbacké Thioune moom itam dina fi jël kàddu ci turu mbooleem daayira yi nga xamante ni ñoom ñoo war a teew ci bis bi ak kuréelu xaside yi bu ñu noppee jox Serigne Dame Soda mu wax fi kàddu yi nga xam ne ci wàllu zikrullah ci ndigal Serigne Amdi Khady Fall mi nga xam ne mooy jëwriñ maam Cheikh Ibrahima Fall kon ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo fiy jël kàddu yi kon dañuy tàmbale ci Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Abdou Latif mu jottali ndigal li nga xam ne bàyyi ko na ci Cheikh Mouhamadou Mountakha xalif général bi. Cheikh Mountakha daa wax ne mi ngi nuyoo bu jógee ci xolam nuyoo bi nag mi ngi ko teg ci loxol sëñ Amsatou jëwriñam ji ju baax ji yor liggéeyam bii ngir mu jottali ko nuyoo bi ci murid yëpp bu nuyoo murid yi ba noppi sant leen gërëm leen nag sëñ Mountakha dafa am lu mu waxoon wax ne dafa am yëg-yëgu bëgg nu yeesal lu sun lépp fedd sunu laxasaay sun digg sëriñ bi moo tax mu bëgg defaat bis boo xam ne dañ koy jeexal tàgg ci sëriñ bi boole jàng xasaayit jàng alxuraan sikrullah noonu la ma ko waxe woon barki démb waaye mu woo sëñ Amsatou biig waxal ko boppam ne ko na ñëw fii jiital ko liggéey bi waaye mu wax kon ne ko boole naa la ak sëñ Youssou Diop mu topp ci yow nasal la nasu doxeenu liggéey bi loolu lañ fa jële woon ci sëñ bi loolu amee nag sëñ bi waxoon na nañ ko booleeg jàng alxuraan ko wax jàng alxuraan nag xam ne sëñ Mamadou Xaban la ko sëñ bi doon taxawuloo ba léegi la ma seen woowaat ne ma sëñ bi nee na nga dem sëñ Mamadou Xaban ma ne ko sëñ Youssou dem na fa ba noppi am nañ ab jataay boo xam ne danañ ko def ay ndawam danañ ñëw kon sëñ Xaali ñoom ñu ngi nii toog ak sëñ Mame Bara nekkal ko fi moo xoon ni itam
ma seen tàngal ma ca ne ma sëñ bi nee na nga dem ca sëñ am di xaddi ñu joxe ndigalul ñu def sikurlaa bi itam nee na 7 heures ba 9 heures lañ ko def sëñ daam diggante boobu mooy waxtu ci kar bi mooy ngeen bàyyi ko xel waaye nag moo xam ne liggéey bi lépp nag teg na ko ci loxol sëñ am satu itam jëriñ ñi daan taxawal liggéey bi wax na tànn leen jox na leen ndigal ñu nekk ci liggéey ba kon dara jër du ci guddal lépp leer na liggéey baa nga noonu sëñ am satu ngi noonu sëñ Youssou ngi nii sëñ mi tafale ko ci moom wax naa ko sëñ Modou Xaban wax naa ko sëñ am di xaddi ñëpp teew nañ déglu ndigal li parce que yéen a jëfe kii joxe ndigal yàlla na yàgg joxe ndigal nit ñi itam yàlla nañ yàgg dégg ndigal li yàgg koo jëfe ndax sëñ bi li mu bëgg te yéene ko murid yi mooy ngërëmu Sëriñ Tuubaa rek te buñ nekkee ci ndigal li nekk ci ak moom dana am ngërëmu Sëriñ Tuubaa danañ ko am kon yàlla na fi yàgg tamit am ngërëmu Sëriñ Tuubaa sëñ am surtout jawriñam ji itam yéene ci liggéey bi ak ne ko sëñ Muntaxaa doyloo ci liggéey bi ak cër bi ko sëñ Tuubaa sedd ci liggéey bi muy xasida yi ak ñooñu xasida ñëpp yàlla na ko suñu borom dëgëral bàyyi ko fi kattanal ko ba mu àggali ci yéeneem ba àdduna sépp gis ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bu nu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaat Serigne Touba ñu ngi nuyu bokk yëpp ci turu Serigne Hamsatu moom Serigne Souhaïbou mu ne mi ngi am mbégte bu baax ci woo gi mu leen woo ci liggéeyal Serigne Touba ngeen wuy si ko muy woote boo xam ne nii Cheikh Mouhamadul Mountakha ñu di ko ñaanal gën a yàgg ak gën a wér da koo jox ndigalul mu taxawal ko bis bii nga xamee ne mooy doon ajjuma yi tey jii bu dellusee mu doon bis boo xam ne nii dañuy yendoo jàng alxuraan ak xasaay di sëriñ bi boole ko zikrullah sëriñ Hamsatu mu ne ndigal loo lii mi ngi ciy woo bokki jullit yëpp ak bokki taalibe bi yëpp di ñaan kenn ku ne nga dikk ànd kook moom ba sëriñ bi amee ko na mu ko bëgge ci xeeti àndin yëpp nag képp ku mën a jàng alxuraan ji ci ndigalul sëriñ Mahmoud Xaban moom Cheikh Mahmoud Fadil ak mboolem ñetti aju ñëpp képp ku mën a jàng xasaayit ahlu xasida lañuy wax waaye bu ñu tuddee baat boobu ñëpp a ngi ci biir moo xam ki koy jàng la moo xam ki koy diglu la moo xam kiy defale xéewal ña koy jàng buñ ne zikrullah buñ tuddee waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñëpp dugg nañ ci biir kon day mel ne liggéeyu sëriñ bi génnul yett yooyu yi alquran ak xasaayid ak zikrullah sëriñ bi mu ne mi ngi ci fàttali mbooleem ñi nga xamee ne ñoo daa jàpp ci bis bi ba mu mel ni mu war a mel ci fànn yëpp nag moo xam ci waajtaay wi la jumtuwaay yi nga xamee ne mooy keral mbooloo mi di ay baas ak liñ naan sonorisation ak ay basan ak bépp jumtuwaay boo xam ne dana tax mbooloo mën a def la muy def bu loolu jàllee it mbooleem xéewal yi bu ci kenn xeeb dara bu ci kenn yéem dara lu waay man ci lu ñuy jëfandikoo ci lekk ak naan saman man fu mu toll na nga defee foofee indil ko mbooloo mi jàppe ko ci liggéey Sëñ Tuubaa bi ndax ni ma ko baaxoo waxee rek képp koy def ak jaamu yàlla ka tax mu mën koo sottal ñoom ñaar ñoo bokk tuyaaba ja kon ñu ngi ci soññ ñëpp moo xam ñi ne ci réew mi la ak ñi ne ci bitim réew sëriñ bi mu ne Cheikh Mouhamadou Mountakha yi moo xam li mu ci jublu ak la mu cee fas waaye mi ngi yalwaan mbooleem jullit ñëpp ak taalib bi yëpp ñu fasal ko ci moom Cheikh Mouhamadou Mountakha ak wér ak yàgg fi lool ba mu mottali liggéeyal Sëriñ Tuubaa ndax ak yàggam fi day njariñul jullit ñi la njariñul adduna bi la day mel ne picc mu ne ci garab ci lëndamuk timis ñu baree bari boo leen koy won dañ naan anamu waaye bu nee fër ñu ne ma nga ne kon nañu ko ñaanal mu yàgg fi lool te gën a wér. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mbokki taalibe yëpp
di nuyu bokki jullit yi di ñëw rek ci kàddu yi ndigal yoo xamante ne nun dongo yi nga xamante ne yaakaar ñu lu dul Serigne Touba te ndigalam rek mooy li nga xam ne moom la ñuy xencu fas yéene ne tey ñu am tawféex yi am ndigal loo xamante ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na fi yàgg loolu tànd ak wér moo ko jox taalibe yépp ndax bis bu toll nii suñ ne xasaayidu Sëñ Tuubaa yi da ciy daje ak alxuraanul karim ak tudd tur yàlla bi kon yaakaar naa ne yoonu murit wépp mi ngi ci biir bépp murit rek boo fi teewul it am na ku la fi teewal kon day bis boo xamante ne ku mën a ñëw di nga ñëw waaye ku mënta ñëw it di nga yebal sa yéene te sa yéene bu demee te wér sa jëf war na cee topp sa kem kattan bisu xasida nag bu ànd ak njàngum alquran ànd ak zikrullah yàgg nañ ko ànd ak Cheikh Hamsatu mii ñëpp xam nañ na mu daan demee kon kenn ku ci ne boo daan ñëw am na foo daan dal na nga ko xam dara soppiku ci am na nag lu ñu tuddee comité d'organisation boo xamante ne nosu na waaye lépp tënku ci ginnaaw ak ci kilifteefu Sëñ Hamsatu mii nga xamante ne moom moo jiitu moom nag teewalaale na njabootu Sëñ Tuubaa gépp te loolu léegi rek sëñ Modou Xabaan moom Cheikh Mamadou Fadal wax na ma ko ne ma ginnaaw Sëñ Hamsatu nga fa dey dafa mel ni man tamit maa nga fa ndax ñun ñëpp la teewal kon ndigal li lenn rek la muy jaamu yàlla ci alquran jaamu yàlla ci xaside yi jaamu yàlla ci bernde ak jaamu yàlla ci tudd tur yàlla lii mooy bis bi. barke Borom Tuubaa bokki jullit yi bokki taalibey murid yi rawatina ahlu xasaayit ak fu ñu mën a nekk ci kaw suuf ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare mu mel ne Cheikh Moustapha Mouhamadan wax na ko Serigne Youssou Diop gën ko feddali mooy lii dootu gan ci nun ma ne bisu xasida bu sëriñ bi ràbbale ak alquran al karim ak tudd yàlla ak i berde dootu gan ci nun mel na ni miin nañ ko miin goog yi nag laa bëgg a delloosiwaat suñuy xel ngir nu olof danoo waxoon ne lu waay miin yab ko nu bañ miineel googu yi jural nu ak yabeel sëriñ bi ñuy liggéeyal de moom li ñuy defal yàlla lim ci gën a taqool nga xam ne fu ñu koy màggalal loola la ñuy tudd mooy julli sëriñ bi foo dégg ñu ne ña ngi ko fay màggalal rek dafa julli woon la ñuy wax moo ne julli moomu de li ko sëriñ bi miin mosu koo yab ndax bu mosaan yëkkati baraada tiim ab kaas da ci xelli bu déggee ñu nodd fa loxo bi toll fa lay bàyyi baraada bi mu daanu ndax nee na tegaat baraada bi di ko jëkkalaat yeexal waxtu barab bi la sëriñ bi foofee la tolloon ak julli foofee mu tolloon ak julli nag foofee rek dañu war a toll ak ndigalam ndax noonu sunu njariñ lépp mi ngi ci jëfe ndigalal Sëñ Tuubaa kon ndigalal Sëñ Tuubaa wàccaat na ci sëriñ Amsatu Mbàkke ak si ci noonu kenn ku ci ne ni ko sëriñ Yuusu waxee xam nga taxawaay yi nga ci daan am xam nga fa nga daan dal xam nga la nga daan féetewoo doxal jëm ca ñu ngi soññiwaat ñëpp nag xam ne ndigal lu mujj a ñëw moo ëpp doole te it Sëriñ Asan Fall daana wax ne njàmbaruk benn bis day ku yeewu ca nga waaye nee na bu yàggee kuñ ca seppi yaay waaja kon fexe ba saa bu ndigal ñëwee nga bokk ca ñañuy tàgg ka yéem loolu mooy mbir mi te it daana wax ne ngërëmal yàlla mi ngi ci gannaaw jaajëf yu bari sëriñ bi wax nañu ko waxati na ko waaye nan dox jëm ca kanam ndax moom Serigne Touba dey fu ne suñ borom tagg na ko fa gërëm na ko fa waaye mos a tekki laxasaayam Serigne Saliou nee na mos naa laaj boromam ndax am na benn roq boo mos a gërëmee sab jaam te man Ahmadou defaguma ko mu ne ko ah kay am na mu ne ko bu mu doon mu ne ko baddi la ay ndaw ndax yow da ngaa jóg rek sa yitte kawe te baddi la ay ndaw nag gërëm naa ci ab jaam Serigne bi ca la waxe woon waxam ju réy jooju ne nañ ma jox gone yi ma def ci ñoom dama defal ci mag ñi kon li muy wax rek mooy sëriñ bi mësta xeeb daray suñu borom kon bul xeeb daray Sëñ Tuubaa rawatina nag ndigal lii bàyyi ko ci Cheikh Ahmadoul Mountakha bu doon ndigalal bale baa muy ndigalal root baa muy ndigalal taxan des ko war a fonk rawatina nag muy ndigal li gën a kawe ci ndigal yi ndax mooy alquran mooy xasida mooy tudd yàlla kon sëriñ Amsatu nee na mi ngi soññi boppam waaye duñu soññi waat
ñu gën a jaaju ci gën a dolli yitte ji te xam ne àdduna moom mu ne su koo dab maanaam fu ñu nekk ak lu ñu mën a nekk loola xaar ndigalal Sëñ Tuubaa rek moo ñu fa war a bàyyi. barka borom Tuubaa kon ñu ngi nuyu mbokk taalibe yépp di nuyu mbokk jullit yi di jiital si nuyoo bi Serigne Touba Serigne Mountakha di ko ñaanal mu gën fee yàgg gën a ànd ak wér ndax tawféex la gu rëy rëy suñu murit yépp kon di soñ ñëpp rek Cheikh Abdoulaye wax na fi sànq ndigal lañ am ndigal la goo xam ne tawféex am na si sëriñ bi boo xam ne suba la jekk nañ lépp dana mel nu kawe njort tawféex am na ci nag ba nga xam ne ay bis dox na si kon ñun kuréel yëpp di yëngu si xasida nañ jàpp ne programme boo xam ne amoon nañ ko lu mu baax lu mu pëseefu nañ xam ne bis ñi ngi tey loolu tuxu na benn programme moo fi nekk mooy programme Sëñ Tuubaa Sëñ Muntaxaa bii waajal bis bi loolu nag bu fekkee def nañ ko programme boobu yaakaar naa dana jàpp ni dana yomb kon ñu ñëpp nañ jàppee noonu te it bu àggee si bis bi it sëñ Yuusu wax na fi sànq ñi yor sonorisation ñii mi ngi leen sonn ñoo yor wàllu bâche ñii ñi ngi leen sonn ñoo yor wàllu xéewali ñii ñi ngi leen sonn ñoo yor électricité waaye loolu nag xam ne ñun kuréel xasida yi ñun lañ koy defal gannaaw ñu acteurs principaux yi kon gannaaw ñu ñooy acteurs principaux yi daa mel ne lépp loo xam ne lu ñuy nit di defal rek ñun la koy defal gannaaw ñun lañ koy defal nag nañ jàpp ne dañuy jàppale kon buñ bàyyi waa bâche yi buñ bàyyi waa sonorisation buñ bàyyi waa électricité waaye buñ bàyyi it ñi nga xam ne ñoo yor xéewali kon ñun kuréel yi kenn ku nekk su noonu yàgg nañ koo def miin nañ ko kuy ñëw lépp loo xam ne am nga ko ci ay base na jàpp ni ñëw sonorisation na jàpp ni ñëw nay woyofal comité de pilotage bi si wàllu liggéey boobu ba nga xam ne dana gën a woyof su noonu laytu yi na matale xéewal it na matale ba mat mi nga xam ne moom la matale bañ jàpp ne lépp lu fa dolli ko waat daal dañuy jàppale dañuy dimbale ci loolu rek kon noonu it lañuy soññee ñi nga xam ne ñu suñ mbokk yi nga xam ne ñoo yor wàllu njàng awu bi ak njàng rajo si di ñaan ñoo ñëpp ñu ngi leen woy yàlla ñu yàlla àggale si bis bi te ñu def ko ñu kawe njort def ko ni nga xam ne moo la ko Sëñ Tuubaa bëggee te yàgg ko def ay ati at wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp di leen siyaare te di leen màggal te di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Mahamadou Muntaxa di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba yéene ju tedd ju sell ji nga xam ne am na ko ci liggéeyu Serigne Touba yàlla àggale ko. ñu yëkkati suñu kàddu ci ndigalul Serigne Modou Xaban Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fadal ci liggéey bu tedd bii nga xam ne jox na ko Serigne Amsatu Mbàkke ci njàngum xasida ak njàngum alxuraan ak sikurullah Serigne bi nag nee na mi ngi ci woo daaray alxuraan yépp waaye mi ngi ci woo képp koo xam ne nii yaa ngi jàng alxuraanul karim ci barab bu tedd ci barab bu màgg muy barab bii nga xam ne moom lañ jàkkaar lool te amuñu lu dul moom te ki ñuy yaakaar tey ak ëllëg nekk fi ñu wétli ko ci teewaayu alxuraanul karim waaye wétli ko ci xasida yi ci xasidaam yi nga xam ne moom la bindoon waaye wétli ko ci turu yàlla yi nga xam ne moo gën a màgg ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy liggéeyal kon nag sëriñ bi nee na bis bii nga xam ne moom lañ koy wooteel bu dellu see mooy bis ba muy àjjuma ji ñu jëm képp koo xamante ni bi yaakaar nga sëriñ bi rek ndigal jum na ngir jàng alxuraan ngir jàng xasida ngir sikurullah kon nag ñu ngi koy ñaan mbokk yépp ñu ñaanal ci li ñuy jàng alxuraan wala li ñuy jàng xasida wala li ñuy tudd yàlla nañ ci ñaanal sëriñ Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootam ji nga xam ne ñoom la àndal di liggéey sëriñ Touba. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñi ngi nuyu mbooloo mépp di leen siyaare di leen balu xaq di leen baal xaq ñaan suñu borom mu boole ñu baal di jiital ñaanal saahibul fadila Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaqa suñu borom yokk aw fanam akuk wéram gën koo kattanal ba liggéeyu lislaam bi nekk ci loxoom mu yóbbu ko fu kaay jot yëpp te ànd ko moom ci barkeb Serigne bi noonu la ñuy nuyoo Serigne Hamsatu mu Serigne Souhaïbou mi kilifa ak jataay bi waaye ci turu Cheikh Mouhamadul Xabbaan mu Cheikh Mouhamadul Fadal ni ko Serigne Mame Bara waxe léegi ñuy soññ suñu bopp ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi jàng alquran ak di ko jàngale
di leen woo ci ndigal lii nga xam ne moom la sëriñ bi joxe te jaarle ko sëriñ Hamsatu muy jàng alquran jàng xasiida def sikrullahi te defe si ko fii ci jumaa ji ajjuma ñaar fukki fan ak ñeent ci saxbaan kon ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci alquran tàmbalee ko ci daaray kaamil yi te tàmbalee ko ci jumag ji ci jumaa ji ak fépp fu daaray kaamil nekk ci njiital sëriñ Muhammadul Muntaqa Jaxate waaye di woo it mbooleem ñi nga xam ne ñooy jàngale alxuraan te aju ci rabita bi fu ñu fi man di nekk ci njiital sëriñ Basiiru Mbakke mu sëriñ Habibu mii jëwriñ ji waaye mu jàmmoo Cheikh Ahmadul Xadim bi daara ju mag jafa nekk ci njiital sëriñ Fadilu Mbakke imam jamhiyatu ahlul quran ci njiital sëriñ Lampuka jaaysat Cheikh Ahmadul Xadim ci njiital sëriñ Jili Ñang markas iqraak ñi mu àndal ci njiital maam sëriñ Dia waaye soxna yi nga xam ne ñooy yëngatu ci jàng alquran ak di ko jàngale ci njiital soxna maam Mareem mu sëriñ Sohaybu ak fépp fu nit nekk te yëngatu ci alquran sëriñ Muhammadul Xabaat nee na ñi ngi lay soññi ajjuma ñaar fukki fan ak ñeent ci saxbaan kenn ku nekk nga ànd ak say dong nga gannaaw boo leen waajalee waajtaayu mat sëkk waajal leen ci waxtaan ak ñoom ci war may barab bi ak fi ñu jëm si waajal leen ci ak cet akuk col ba ñu mel nañ war a mel andi leen ñu maase ci biir jumaa ji jàng alquran ba jot ndigal ci sëriñ bi yeewee rek. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadoul Mountakha di leen nuyu ci turu daayira Muxaddamatul Xidma bi yor jumaay Tuubaa nuyoo boobu ñu koy teg ci loxol Sëriñ Hamsatu Mbàkke moom Sëriñ Sohaybu mii ci sunu wet te yàlla dogal sëriñ bi sant ko mu taxawul ko njàngum alxuraan ak xasida ak sikar ñu ngi nuyu ci daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne daayiram ndigal la saa bu ndigalul sëriñ bi xasee jóg lay seen yitte mooy ñu fas yéene sëriñ bi li mu bëgg mu am ko ni mu ko bëggee tiñ bokk ci ña koy amal ndax sëriñ bi moom li mu bëgg dana am lay ndamal ku nekk nag nga fas yéene la mu bëgg nga bokk ci ña koy amal kon nag ci tur daayira Muxaddamatul Xidma ci woote boobu sëriñ bi woote ko ci àjjuma ji mujj ci baraxlu wi ñu fas yéene cee jàng loolu ñu wax alxuraan xasida ak sikro ñi ngi sàkku ci mbokki taalib yu fay ñëw yëpp ku fay ñëw na nga yokk warma ji warma dafa war ci lii dëkk Tuubaa waaye nag jëmmi jumaa ji nga xam ne mooy xolub dëkk bi sunu yaakaar tey ëllëg nekk ci lu waaye mën a ñàkk joxe warma boo yegsee foofu war a jéem a yor warma te boo fu jógee nga jàng fa warma ba foo dem wane fa warma kon jumaa ji ñi ngi leen a xamal ne waajtaay ya ñu daan def saa bu ndigal ma saa jóg jaar ci sëriñ Hamsatu wala mu jaar ci sëriñ Xabaat wala ku mën a jaar ci ndigal jëm ci jumaa ji taxawaay yi ñu daan taxaw daayira Muxaddamatul Xidma taxaw na ci taxaw yooyu fas yéene lépp luy yombal la fa sëriñ ba bëgg mu am ñu def ko ndax loolu rek mooy la ñu fa bàyyi sàmm war ma ji mooy la ñu fa bàyyi ñu ngi sàkku ci nag ña fay ñëw ñëpp ñoo xam ne bés bi dafa dajeek ajjuma te ajjuma am xat-xata boppam kon nag ku fay ñëw ku ne na nga yokk sa war ma yokk xale yi ngay àndal nga gën leen a bàyyiloo xel xale yu ndaw yu mënul dara ñu bàyyiloo xel ci ajjuma dafa xat kuy ay sëñ daara bu ñëw tamit nga bàyyiloo xel donga yi ci jumaa ji bañ cëpp-cëpp ji ak bërëb bi ak dàqante bi ñu xam ne barab bi du barabu caaxaanukaay barabu jaamu yàlla la barabu toroxlu la li tax Seex Muhammadul Muntaxa sàkku ci ñi koy def ñëpp ñu ñëw defe ko ci jumaa ji damay faral di wax ne Sëriñ Tuubaa lañ koy jegee yëg-yëg la bu sëriñ bi bëggee ñu dem ci wetu jumaa ji def ko fa dafa bëgg ñun ñëpp suñu xol yëpp ànd yëg sëriñ bi dund sëriñ bi waaye bu dul loolu jurul ñuy dem ci jumaa ji ndax miin barab bii bu mu ñu nax jege gi ñu jëyi sëriñ bi ba gis tabax yii di ko gis nii dafa ne mooli kese la bu mu ñu nax nañu xam ne Sëriñ Tuubaa foo man di nekk di xëy ci moom ak di gont ci moom amoo yëg-yëg ba nga war a am ka sorite am yëg-yëg bi gañe la ci moom kon nag ñi ngi soññ suñu bopp di soññ képp ku ñëw ci jumaa ji na nga xam ne war ma ji ci war ci bagage ya fay ñëw bañ a taqal dara ndax àjjuma ji na nga ko teg ci ndoxal ndaw yi ñu teg ci bunt ji bu dikkee la ca war ci war ma danañ ko def sàmm ko bu julli jotee kenn ku nekk mën a julli fa nga nekk du toxal kenn kon nag ñi ngi sant jigéen ñi tamit jaxasoo bi nga xam ne sëriñ bi daf koo bañoon fan yi rek Cheikh Mouhamadoul Mountakha feddalil ñu ko ngir ñu gën a sàmm ci tàqali góor ñi jigéen ñi loolee ñi ngi sàmm ci képp ku fay ñëw nga xam ne
barab bu ñu war a tàqaliko wala góor ak jigéen bul nekk ku la ko wax fa jigéen ñi daa féete fa lañ daa féete ñi ngi sàkku ci képp koo xam ne ñëw ngi fi indi bagage fa nga ko daa tegee lañ ko daa waajal dañ ko waajale ni ko sëriñ bi sàkkoo léegi nag képp koo xam ne yaa ngi daa def dara la nga daa def jàppal da nga ko war a gën a def te xam ne murit teyam ju ne daa gàccal démbam kon nag lu waaye di def lu ne da ngaa war def gën la ko def ñi ngi ñaan nag ci barkeb sëriñ Touba sëriñ bu mag bi kenn xamul lu mu doon liggéey bi li sëriñ Muntaxa bëgg yàlla na ko ci am ñu am ko ci wasalaamaaleykum wa rahmatulah. ñi ngi nuyu njabootu sëriñ Touba gi fi teew yépp si turu sëriñ Amdi Khady Fall jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaan yàlla sunu borom yàggal ak dundam te wéral ay cëram yéene ji mu am si liggéey bi mu taawu yàlla na ko sunu borom kattanal ba mu àggale ko fu ko soob te ànd ko nun taalibe yépp kon sëriñ bi nee na mi ngi santati Cheikh Modou Mountakha si ndigal lii mu ko joxaat si turu yàlla wi nga xam ne waxtu wuñ ko yëkkatee xel yépp dem ci Cheikh Ibrahima Fall fas yéene ni ko sëriñ bi bëggee mu defee ko noona incha allahu jox nañ ñu baat yi ni ko sëriñ bi bëggee muy juróom-ñaari waxtu si suba lan koy tàmbali ba juróom-ñeenti waxtu nu ñaan fii nga xam ne fii lañ ko daa defee si penkub jumaa ji suñu fa bàyyi ko sëriñ Cheikh wax na ma léegi ndigal lu si dolli ko loo xam ne day laaj ñu dellu ba fa moom wax ko ndigal lum nu si jox nu xam ne noonee lan say dollee waaye ndigal li nga xam ne moo bàyyi ko Cheikh Modou Mountakha jaar si sëriñ Amsatu mii ak sëriñ Cheikh Mbacké mu agsi fi sëriñ Amdi Khady mooy 7 heures si suba la ñu yëkkati turu yàlla wi ubbilal Cheikh Modou Mountakha liggéey bi nga xam ne moom lay liggéey lu si ajjuma ji ñu dëgmal bu nu ko yëkkatee ba juróom-ñeenti waxtu muy 9 heures ñun ñëpp nu wàcce sunu kàddu delluwaat nag toog déglu sëriñ bi kon ñi ngi sant bu baax te fas yéene sëriñ Amdi Khady nee na mi ngi fas yéene ni ko sëriñ bi bëggee fas yéene na koo defe noona mi ngi woo nag mbooleem njaboot gi mu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall te tey ji yàlla dogal mu ne seen kanam muy buntu kër yëpp ñi mu bokkal Cheikh Ibrahima Fall mi ngi woo mbooleem koo xam ne kii Cheikh Ibrahima Fall daa defaroon sa maam wala mu defar sa wajur wala njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi defar sa maam mbaa ñu defar sa wajur mi ngi lay woo mi ngi woo mbooleem taalibe yi fu nu mën a ne te seen yaakaar nekk si maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ baa ngi leen di woo si ajjuma ji ñu dëgmal nga xam ne bu doon ñaari saa la ñuy yëkkati tur yàlla wi sëriñ bi nee na nañ jëmmal ndigalu Cheikh Modou Mountakha yi teew defe ko ni ko sëriñ Mountakha bëggee mooy na ñëpp teew mboolem li nga xam ne daana ànd ak moom ndigal li tàmm nañ ko muy xéewal yeeg jumtuwaay yépp sëriñ baa ngi fàttali ak di soññi mboolem taxawaay yi nga xam ne daanañ ko si am wet gu ne kenn ku ne loo si daa taxaw nga dolli ko feddali ko gën koo feddali te xam ne nun ndigal moo nu fi indi moo nu fi bàyyi ñi ngi ñaan yàlla nañ si egg ak jàmm te li si sëriñ bëgg lépp mu am ko lépp lu si ruuse nag si tawféex si ngërëmul yàlla suñ borom defal nu ko muy fan wu gudd Cheikh Modou Mountakha muy ak wér muy tawféex goo xam ne liggéey bii mu yor fu mu ko bëgg a àgg dana ko fa jàllale moo ñabatug sëñ Touba gépp gi mu seqal sëñ Touba ak mboolem taalibe yi ñu ngi sant ñëpp di gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf kon nag ñoo fi dégg kàddu yi nga xam ne jib na fi tàbbi rek kon ci ndigal li nga xam ne mi ngi bàyyikoo ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalif général des Mourides te wàcc ci Serigne Hamzatou Mbacké jëm ci bisub xasida alxuraan ak zikrullah war a doon ajjuma ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru baraxlu yu ñu ne war a dëppoog 13 ci weeru février atum 2026 kon loolu itam niñ ko waxee di ci soññ ak di fàttali mboolem kuréel yi nga xamante ni tudd nañ leen ak yi nga xamante ni tudduñu leen ak ñi nga xam ne daan nañ jàpp ci liggéey bi ak anam guñ ci mën a jàppee ñu xam ne ndigalal Serigne Touba la loo xam ne ñoo ko séq dégg ngeen sànq tudd nañu waa Touba ci kanam tudd waa wilaya tudd waa commune bi tudd yeneen kuréel yi nga xamante ni itam tudd ñu leen ñu xam ne tàbbi nañ ci biir loolu kenn ku ci ne taxawaay yam ci daan am mu xam ne noonu nii la war a def ba ndigal li mën a yëwén ni ko sëriñ bi bëggee ñi nga xam ne itam am na taxawaay buñ ci daan am ak luñ ci joxe lu mu mën a doon sëriñ Cheikh Mbacké mi bu ñu jokkoo ak moom incha allah dina leen xamal ndigal li fi nga xam ni fa lañ koy jëmee ak ni nga xamante ni lañ koy doxalee ñi nga xamante ni itam ñoo daan ànd ak sëriñ Khadim Gueye muy ñi nga xam ne njàngum aaw la ñuy jàng ñoom itam ñu xam ne bis bi niñ ci daan taxawee barab ya nga xam ne fa lañ daan nekk ñoom itam ña nga ca fi nga xamante ni fa lañ leen ko digalee waa Ahibaahil Khadim itam ku ne xam seen taxawaay ci jumtuwaay yi nga xam ne dinañ ko ci indi ak mbooloo mi kon ci tënk ñu xam ne ni ko sëriñ Aliou Diop waxee sànq képp koo xam ne
ab murit nga bu yaakaar sëñ Tuubaa ak foo ko mën a yaakaaree ak lépp loo am ci luy yéwénal ndigal li ci xam ak jëf ci sa alal ak ci sa doole ak ci sa jumtuwaay loolu itam ñi ngi lay séntu ci bis bi laata ñuy jox sëriñ Mambay Gueye mu yëkkati xasida gi ñuy tëjee sëriñ Amsatu di fàttali ne fonkeelu ndigal li nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha jox na ko tax na bisu xasida yi nga xam ne moo daje woon ak moom toxal na ko bi ci jëkk mooy bisu xasida bi nga xam ne waa Touba Jiwaalo moom la ñu jàppoon randal nañ ko ba ñeenti fan ci weeru avril bi nga xam ne itam moom la waa Touba Thiès jàppoon moom itam randal nañ ko bu fukki fan ak benn ci weeru avril naka noonu itam guddi àjjuma gi nga xam ne moom lañ daan def ci pencub Serigne Souhaïbou bu nga xam ne buñ ne suba la bis bu waroon doon moom itam toxal nañ ko kon loolu lépp di wane ne mi ngi jàkkaarloog rek ndigal li nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha moom la ko jox di ñaan suñu boroom ñu àgg ci ak jàmm defe ko ni ko sëriñ bi diglee sàkku ci ngërëmal Serigne Touba am ko ci tey ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mboolem li mu yéene ci liggéey Serigne Touba mu matale ko te ñu ànd ko ak moom wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. شكرتك اللهم بالصلاة يا ماحيا مسقة القلاة شكرتك اللهم بالصيام يا من حماني عن الإيام شكرتك اللهم بالقيام يا شاهدا لليوم بالصيام شكرتك اللهم بالتحرك يا متحفا بمخجل للمعرك